mbiru Ndaté foofu tamit am na loo mu fa laaloon parce que waxtaan bi day mel ni replay ndax lépp luñ junj rek am na luñ ci jotoon a waxtaan maag yow ba pare mu doon loo xamante ne nii waxoon nga ko parce que newoon nga Ndaté rek lañ dégg mu wax déggoguñu Mario génn wax bi nijaay Mario génn waxee wax ji nga dégg ci moom lan nan la. yoo toujours musuma ànd ak Ndaté ndax nee naa ne li muy wax ni yëpp affaire showbiz la xëy na tàmm na showbiz ba mënta toog ci néegu sëyam sëy bu fekkonte ne génn nañ déglu nañu version Mario kon dinañ xam affaire bi nu mu demee mais Ndaté rek moo génn wax léegi nag nijaayam bi démb dama koo déglu ba ma ne alhamdulilahi rabbi amin ba ma ci xasul Mario Mbaye waxuma ci Mario Mbaye lu bon waxuma ci yaay Mario waxuma ci benn mbokku Mario man Ndaté laa convaincre ak bàjjanam pour affaire xaalis te gis nga li ñu wax avortement doo mën a yóbbu sa bopp avortement doo mën a yóbbu sa bopp dañ lay yóbbu du benn kii avortement balaa li nekk sa biir bu dee 3 mois di génn di nga mel ni kuy matu problème ngay am biir bi day métti di jéqar bi ko faaw nga dem ba hôpital ñu kii la ñu curtage la seen loxo yi la ñuy jël dugal ko ci biir tànk deret bi yëpp sotti ko ci biti Ndaxte demal sëy yaay booy maa fii demal sëy yii showbiz neex na soli kilot neex na et puis li ci feeñ yëpp mënul na cee bañ a feeñ xaw ma ku lay jay waaye arrièreal ndax sa jëkkër nangul woon sax nijaayam bi wax dafa bañoon saraxu na ko ba mu sonn pour maanaam bu mu wax maanaam lañ fa def yëpp maanaam ñemewuñ koo wax moom na moytu ndax jigéen bu tëddee nelaw ba 1h mu dem jàngi 23h jox nañ la oto bu tooy tubaari kàlla yow doo raxas doo fóot doo bale doo menace sëy booba kay neex na demal nga sëy yaay booy sa jëkkër loo bëgg rek mën na la cee fekk mën na laa bàyyi nga continuer sa musique waaye ay tappale dama avorté te ñun ñuy jigéen mën laa jur xam li nekk ci avortement xam li nekk ci ëmb ak wasin turandoom dafa ne nijaayam bi mi ngi dem waaye day palaani ndax day jàng nañ xoolaat li ñuy def daal waaw nañ xoolaat li ñuy def Mario Mbaye moom vraiment bravo alhamdulilah rabbi an ba ma ko saagawul xasuma ko waxuma dara lu bon man nee naa leen ci Ndaxte faaw ma déglu converse beneen côté bi waaw beneen version mais ça va bravo ay jàmbaar ngeen ay góor ngeen waaw Ndaxte taxoon naan defaluma dara Mario génne wii fi won ko ne jaay mu tiit une semaine 450 et quelques mille une semaine gi nga sëy du alal doo jiital alal xale nga sa jëkkër bëgg na la am nga chance maanaam boo naxanteeg moom rek xoola dina jóge sax vacances ñëw ngeen dugg studio mu accompagner la nga def li nga war a def sooy def clip sax bu ko neexee mën na laa feccal ndax Mario moom amul problème day ree rek maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm naka jekk nee naa leen sëy bi tasul te yéen nijaayam wax na ko kon Ndaxte retourneel te fiñ la topp ba gis la ngay ànd ak ñoom tamit bàyyi ko jigéen buy sëy day toog këram say goro bëgg nañ la sa jëkkër nekk fi chaque jour mu sonal la day dem ak a ñëw nga góorgóorlu waaw te dindi planning bi nag. loolay leçon bi nga koy jox ñu génn ci kaaw Ndaté ak Mario dem ci kaaw Sa Touba ak xale bu jigéen bi mu nekk phénomène bu bees Sénégal nit ki da ngay sëkk ak nit ki mu enregistré la génne ko ci banc public bi fi nga xamante ne nii amaana loolu nekkut woon place am loolu loo ci wax. man ci Sa Touba laay dal rek ndax c'est la première fois man musuma xamal loolu Sa Touba gis nga ci moquette bi rouge noir bi fii la doon tëdd fii sama néeg bi sama saal bi ñi jege Modou Lo Nicolas ci xamoon ba muy bëri Gris Bordeaux man mii maa taxoon Modou Lo Gris Bordeaux mënu koo daan ñu koy ñaanal ma di ko demal fu ne Nico moo doon jël ci garab bi boobu Modou Lo mi ngi am di ko bi ma demee ba mu yàgg laa gis Sa Touba muy ñëw fii ci man nee na Yacine ginnaaw taaliba sëñ Saliou dafa bëgg Yacine waaye lii ma dégg ci moom naqari na ma torop man xooluma woon fii Sa Touba
xale bu jigéen bi naan ko chéri ko ay chéri lan laa la def jox naa la xaw ma lan Sa Touba ak fi nga toll ci réew mi. mais est-ce que dina yomb góor ñi tey mucc ci pexe jigéen ñi tey. ankay bañ a mucc soo ma bëggee te man mënuma laa takk dama naan la soxna si man ka daam fu ma toll ci réew mi wax dëgg yàlla nga baal ma àq mënumaa ngoronteeg yow mënumaa def ak yow dara lu bon soo bëggee ma ñaanal la ci laay yem duma lekk sa dërëm duma la lijjanti ndax danga maa nopp pour ma lekk sa juróomi dërëm Sa Touba nag bett nga ma lool am na yenn erreur yoo xam ne waroo ciy dugg sax ndax yàlla defoon na ci moom loo xam ne Sa Touba ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko wóolu am ci moom confiance naw ko lool kon xoolal uurul ay ni sax buum la jaral yenn yi ngay waxanteeg moom muy génne say wax ak naan la munoo dara ak nangam ak nangam lu ne mu wax la ko moom seetkat la bu kañ la bab naan seetkat yëpp maay ndàq seet moom lu man su mënoon dina dem ci Sa Touba pour mu liggéeyal ko ba mu koy fay xaalis kon kay moom wóolul boppam na wax ay waxam tam bañ cee tooñ seetkat yi man Selbé maa ko wax man mi yaay seetkat yi man mi fi njëkk a seet waxal sa wax ak Sa Touba nga naan fii maa fa dàq seet kenn dàq ma fay seet yow dóoroo fa yiwoo am na loo xam ne sax bëgguma ko wax voilà duma ko mën a wax xam nga ku dóorul fayiwul mënta yëngal ndigg waaw il faut mu arrêter loolu te Sa Touba nag lii bu ma ko déggati wallahi lii bu ma ko déggati mukk yii tëj ko na nekk multimilliardaire sa yoon bu mu nekk ci ay milliards am bu mu la jox juróomi dërëm bul ko leb ñaar dërëm ndax ndaw si nee na kiñ ko booleel mën na yow mën ngaa nangam ak nangam ndaw si moom dégg naa ci sëñ Bada maa ngi koy ziar bu baax a baax dégg naa sëñ Bada li mu teg ba kii Kaliphone Sall ne léegi wax ji ferenkulaay na yëpp démb dama koo déglu man biñ nee Sa Touba dama ne xëy na am na beneen Sa Touba ndax Sa Touba bii xalaatuma ko woon sax vraiment xalaatuma woon sax ne Sa Touba bii lay waxal xëy na am na beneen Sa Touba man bu ma yaakaar mu ne Sa Touba daaw na kaas dem na Casamance ak Sa Touba xanaa bu soxlaa 1 million bu ne Modou Lo jox ma 1 million mu jox ko Sa Touba lu ko xiit ci yëfi dof yi daa juum de dangaa juum nag li ma lay wax dama lay woo téléphone wax la ko. Sa Touba dangaa juum ñi génn ci chapitre Sa Touba dem ci chapitre Momo Dieng ak ex jawaram li ci Kaliphone wax li ci Ahmed Cissé wax li ci sëñ Bada wax buñ fa jógee dugaat ci ki nga xamante ne ni dañ ko dugal temps yi moo ak beneen xale bu jigéen bu ñuy wax mama ñu ne moom moo ko ëmbal dem ba ci biir ne du moom benn artiste la artiste boobu dem nañ ba tudd ci Dame Sène phénomène boobu noonu di dajaloo Sénégal yàqante bi ak sulante mbóot bi loo xamal sa moroom wax ko lu ñaaw même boo ko xamul lu ñaaw sax di nga créer lu ñaaw waxal ko loolu lan nga ciy wax tiitoo ci Sénégal bi. non tiituma ci parce que ku toog fa nga war a toog nekk ci sa ruq kenn gisu la dajewoo kenn du la waxal man mii waxal nañ ma fi lu ne ba ab xale bu góor woo ma téléphone di ma daggal saaga maa ngi am samay gan yu jóge Yoof moo tax sama xol tàng ñu am personnalité ñëw fii sama kër gi ma di leen berndeel toggal leen yàpp ceeb xam nga ceebu yàpp dafa am waaye yàpp ceeb am ma toggal leen yàpp ceeb defal leen ay miche brochette tubaari kàlla entrée bi yëpp ma defar leen di leen ganale xale bu góor ba woo ma di ma saaga dama mer ba daggal ko saaga ndeke man li ma saaga loolu enregistré dolli ca lam cee dolli man daal damaa yeewu rek téléphone bi naan kar man am na fi ñoo xam ne bañuñu ma dañ maa bëgg nañ ma man barke Seydina Mohamed boo demee ci seen xol yi maanaam ñoom dañoo xamul nan la ñuy def ba ñëw ci man rek maanaam mais bañuñu ma man xam naa ne ñoom bañuñu ma waaye nit ku lay wër te jotu la dina fexe ba ut fu mu jàll xale yu góor yooyu man toog naa nit ne ma diw moo ne ma naa la wax nangam te moom ci boppam moom mu ñu yónnee warutoonoo nangu loo am xaalis nekkoo sama baay yow doo ma yónnee ne ma naa wax ci nit lu ñaaw nit ñi duñu ŋàbb keneen yow mi wax loolu yow la ñuy ŋàbb tey jii buñ doon yàq yow la ñuy yàq ndax yaa tooñ nañu moytu loolu man loolu d'accorduma ci vraiment man yooyu sax bëgguma ko man Sénégal bu ma sañoon kenn du fi def lu vulgaire kenn du fi wax lu vulgaire kenn du fi kaa jàmbur man damaa am kaa bu rëy na ko Sénégal xam tey musuma ko wax ci internet bi man sama kaa mooy
damaa bëgg yàlla may ma xaalis ma tabax ay juma man loolu mooy sama kaa tabaxi jàkka man loolu mooy sama kaa tabaxi daara taalibe dootu yalwaan tabax ay centre yoo xam ne dañuy jël dof ñi nekk Sénégal nga xam ne Sénégal partout Sénégal fii ba Guinée fii ba fépp maanaam ñun fu ñu moom rek Casamance ak fépp dof dootu fa taxawaale ci mbedd bi taalibe dootu yalwaanati yaa ngi dégg ñi war a dem màkk ma yóbbu leen màkk handicapé yi ma dimbali leen silmaxa yi ma dimbali leen man loolu mooy sama kaa yokk hôpital yi ndax hôpital boo amul xaalis doo faju di dem bitim réew di tibb ay garab di indi ci sama réew yokku sécurité bi man loolu man kaa boobu laa am su ma la fekkoon fii ngay def naka sudul noonu du ma toog ci internet bi ne ay tey li ma gis ay Omar xalaatuma ko chaque jour ma tooñ yàlla xam nga ki ma dul tooñ mooy sama morom mais chaque jour damay tooñ sama borom te moo ne la tooñ leen ma baal leen ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen man damay tooñ yàlla ba mu bëri doole su ma amee lu may wax xam naa na may def su ma amee lu ma bëgg xam naa na may def taluma kenn benn yàlla fi nekk muy ahadu samadul lazi lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad nañu bàyyi jaamu borom alali ñu leen di yónni ñuy wax loo xam ne après dañ ci am problème dara jaru ko fi kenn ku ne am nga sa kaaw bopp soo bëggee kaa demal ci sa famille fii ba ki sa juróom-ñaari maam boo laajte ñu wax la ne kaa am na fa nga kaa sa bopp waaye toujours yaa ngi ci deru nit yaa ngi kii bàyyi leen ko munul dara nangam te yow xam nga ne ki nga naan munul dara yow danga ko doon woo téléphone balaa dara di am mu ne la lii la bu amee nga woowaat ko ne ko yow laa gëm li nit ñi wax gëwuma ko léegi nga wëlbati ko di yónni ay nit ah man damaa ba sax Sénégal mënuma koo ba ndax fi laa dëkk fier de l'être musuma dem États-Unis Omar musuma dem ma waxal la lu gën a gàtt musuma taxaw ambassade ñaan visa soxlawu ma ko sax nag maa ngi sama Ndakaaru gii maa ngi sama daara ji saal bi su ma fi toogee rek xamal ne dama am ay gan lu ma am maa ngi koy bëgg a bokk ak nit ñi taluma xuloo taluma xeex kenn gënuma pànk nag keroog dama nekk TikTok mu am ku bind ne ma bànni nga ma tontu ko ne ko wagalaa gis nga wagalaa boobu dañ ko transféré 44 fois xoolal li ma wax rek de waxuma dara lu aay kon nga am na ñoo xam ne lu bon rek la ñuy wër dama leen man maa romb bandi yéen lu ngeen yaakaar da ngeen yaakaar ne damaa ragal wala lan te su ma amatoon doom dinañ xam ne lépp dëgg la mais damaa am ay doom te samay doom dañuy màgg danañ ku jigéen ki dina ami jëkkër ami doom ku góor ki dina ami jabar bu dul woon loolu xanaa sëñ Moustapha Sy su boobaa dinañ xam ne man damaa dof xam nga dof ndax lu may ragal a def amul waaye bu la yàlla mayee yàlla dugal la ci xolam yàlla jël turam dugal ko ci sa biir xol bi nga am iman ihsan tawhid yu bëri danga koy daw mais fii gune gu juddoo Plateau doo ragal fere caaro doo ragal gis lu ne doo ragal mais dafa am ñoo xam ne dañ lay bëgg a chercher pour yow nga wone sa bopp man li ma wax ne wagalaa rek dañ ko transféré vidéo bi dama ko supprimer kon maanaam nañ def ndànk rek nee naa leen àddina lépp ndànk la kenn ku ci nekk am nga caay-caay doomu aadama bu juddu teg tànkam am nga caay-caay mais dafa am loo xam ne doo def ak caay-caay bañ def la nii bravo lu baax rek ngay def bañ ne la bravo kon nañ nekk ci li neex yàlla tey jéem ma moytu suñuy moroomu doomu aadama waxuma la jullit ndax tey ji Omar su ma la tooñee tooñ bu metti waxal la lu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam loolu yàlla du ma baal yow rek yaa ma mën a jégal te foofu amul or booy joxe amul jamaa booy joxe amul 4x4 booy joxe amul immeuble booy joxe ni gratte-ciel la ngay julli def lu baax la ñu jël jox ma ko kon maanaam faaw ñu bàyyi xel loolu rek moo tax du ma déconné du ma dugg ci lu ma war a dugg kenn gënumaa sob mais dafa am loo xam ne dama koy bàyyi xel muy dee bu dee amutoon ma lakk dëkk bi bu dee amutoon foo tourné da ngay gis Selbé Ndom mais damay sóoraale bëgguma tooñ kenn moo tax ma toog ci sama ruq dofuma de bonuma ku baax laa ku rafet xol laa mais dafa am loo xam ne bëgguma ko dund ak doomu aadama yi moo tax ma toog ci sama ruq loolu kese la